الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت أعوذ بالله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di am mbégte bu baax di dellu siwaat fii ci seen studio Shabiba TV ci seen émission bi di jotaayu daara yi ñu war cee waxtaanee li nga xamante ne bi mooy li nga xamante ni moo nekk ci daara ji ñu war cee waxtaan ak ñi nga xamante ne bi ñooy sëriñ daara yi waaye ni ñu leen ko waxee rek fii mbas mi toll moo tax tabarakallahu ñu koy defee fii ci biir studio bi incha allahu rabbi bu ñu demee ba lépp sedd incha allah dañuy delluwaat ni nga xamante ne bii noonu lañ ko daan defee mooy dem ci biir daara ji fas yéene waxtaan ak sëriñ daara bi fas yéene it nag waxtaan ñi nga xamante ne bii ñoo seq daara kon ñi ngi nuyu képp rek koo xamante ne bii yaa ngi ci Sénégal rawatina ñi nga xamante ne bii ñoo yor daara di ci jàngale Alquran waaye di jàngal doomu jullit ñi di leen yar ci wàllu diine. ak it nag di leen teg ci li nga xamante ne bii moom la alquran bëgg waaye moom la sharia bëgg moom la sunu borom subhaanahu wa taala digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñu jaarale ci saxaaba yëpp ñi ngi nuyu it nag képp koo xamante ne bii rek yaa ngi topp Shabiba TV rawatina seen émission bii di jotaayu daara yi di ci jiital Cheikh Abdoul Fattah Sall di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yokk taxawaayam te yal na ko yàlla jàppale ci li nga xamante ne bii yëkkati na ko ngir bëgg diine ji nga xamante ne bii moo nekk fi biir Sénégal nit ñi gën cee am xalaat nit ñi gën cee am wala boog nit ñi gën cee am accès tax li nga xamante ne bii fa la ñu war a mën a jaar pour taxawal loolu du fenn fudul ci média du fenn fudul ci télévision du fenn fudul ci rajo mu am yéene nag taxawal loolu pour rek li nga xamante ne bii moo nekk ci àdduna bi yëpp nit ñi di ko defee nu ne ñu war cee gis nag sunu bopp ñun ñooñu diine ñun ñooñu lislaam tax mu taxawal lu mel ni nga xamante ne bi lislaam rek moo ko tax a jóg ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax di ko ci ñaanal moom Cheikh Abdoul Fattah ak képp koo xamante ne bii rek yaa ngi koy jàppale ci liggéey bi Hadj Ndiouga Mbengue mi nga xamante ne bii moom la ñu teg liggéey bi ci loxoom ak képp koo xamante ne bii rek yaa ngi ci groupe Shabiba TV ak foo mën a féete di nuyu waa Alxayriya TV tabarakallahu duñ ci fàtte kenn nga xamante ni boobu it nag dañ koo taxawal ngir alquran kese incha allahu rabbi balaa yàgg di ngeen ko gis ci fépp rek incha allah comme ni ngeen di gisee Shabiba fépp di nuyu ñi nga xamante ne bi ñoom la ñu bokkal liggéey bi te ñu nekk fële ci régie bi di ci jiital Hadj Modou Fall Hadj Lamine ak Momar Gueye di leen ziyaara bu baax a baax di leen ñaanal subhaanahu wa taala yàlla na yàlla boole ñu defal jàmm mbokk yi tey ñu ànd comme ni ñu leen ko daan faral di waxee rek ku ne xam na ni mbas mi fi mu toll nii moo dafa tënk jamono ci lu bari tax mënatuñu amatuñu possibilité pour dem ci biir daara ji pour waxtaan ak sëriñu daara bi ndax dafa am yu bari yoo xam ni képp li wolof Njaay di wax ni kuy digle sangu na fekk nga set te comme l'islam moom dafa taxaw tem ngir jàppale képp koo xamante ni bi ab jullit nga jàppale képp koo xamante ni bi bëgg nga lu baax tax lu mel ni bu amee muy mbas mi am nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon que nii lañ ko war a doxalee comme nag dañuy wax ni balaa ngaa digle sangu na nga fekk nga set sëriñu daara yi tabaarakallahu ñoom it jël seen matuwaay yu mat sëkk ci biir daara ji nga xamante ne bi bëgguñu kenn di fa dugg di leen ko fa andil wala ñu ko fay jëlee tabaarakallahu donte nag amul ci daara yi ñu ngi ciy gërëm sunu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax biñ ko yëkkatee ba léegi wala boog bi fi corona bi duggee ba léegi bientôt mu mat at balaa yàgg léegi mu mat at incha allah te ñi ngi ciy gis yu bari yoo xam ne mi ngi am ci yeneen i barab waaye ba léegi yàllaa ngi suturaal daara tabaarakallahu gisaguñu benn cas bu ñu dem ci daara jëlee ko fa di ci gërëm nag bu baax a baax mboolem association wala mboolem jamaiyat yi nga xamante ni ñi ngi lëkkaloo seen bopp ngir dimbali daara taxawu ko tabaarakallahu dañ ciy junj rek benn bi nga xamante ni bi mooy mbooloo moom nga xamante ni bi ñi ngi tuddee seen bopp aar daara tabaarakallahu te ñu xam ci Oustaz Makhtar Sarr ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax
ak mboolem sëriñu daara ak fu mu mën a nekk rek ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax ci taxawaay boobu ndax bi mbir mi jógee kenn ku ci nekk da nga cee jël sa responsabilité la ñu digle la boroom xam-xam yi digle nga xam ne bu ñuy wax boroom xam-xam yi tey dañuy wax ni ci lu jëm ci wàllu feebar dañ koy askanale ñi nga xam ni ñooñu ñoo demoon jàngi ko ñooñu la yàlla jagleel ñu am xam-xamu ku feebar nan lañ ko war a fajee wala xam-xamu feebar bu duggee nan la ko nit war a moytoo te yàlla waxoon ni kenn ku ci nekk la nga soxla da ngay dem nga laaj ko nga xam ka ko xam kon tabaarakallahu fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun loo bëgg xam rek da ngay dem ca ka ko xam nga laaj ko tabaarakallahu bu ko defee mu mën la cee wax loo xamante ne bi boo ko defee mën ngaa mucc ca loola kon ànd ak lépp nag dañuy tàllal sunu loxo sunu borom subhanahu wa taala wax ni mënoon na fee gën a metti mënoon na fee gën a doy waar mënoon na fee gën a garaaw moom feebar bii nga xamante ne bii mbas mi dugg ci réew mi que bu fekkoon teni bi daara yi nekkuñu di ñaan waaye subaak ngoon xam nga xale bu ndaw boo xamante ne bii majeuragul yeewu 4 heures du matin yor alquranam di jàng te balaa moo jàng ñu julli loo ko ñaari rakka ñaan loo ko ñaan boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe woon ci bu mbas amee mooy allahuma inni audu bika min al barasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi al asqam ñaan loo ko mu ñaanal àdduna ñaanal Sénégal ñaanal réew yëpp tabaarakallahu ñaanal jullit ñi ñaanal keneen sax ku dul jullit yaakaar naa ne bu fekkonte ni bii demeewul woon noonu ci Sénégal kon jàppoon nañu ni wala boog yaakaaroon nañu ni mbir mi war na fee gën a metti waaye alhamdulilah rabbil alamin ba nga xamante ni yàlla am na ñu mu ñuy rusé fii Sénégal tabaarakallah te loolu nag ñëpp ci war a bàyyi xel ngir jàpp ci ñooñu ñooy ñan mooy ñi nga xamante ne bii dañoo bàyyi seen kër ñëw ci daara seen wayjur andi leen ci daara ngir ñu jàng alquran ngir ñu jàng li nga xamante ne bii boo doon peser jamono ji boo ko doon peser jël kayit yi teg ko ci balance du wàcc ndax diisul yenn façon diis yooyu waaye yàlla mi ci boppam yàlla mi nga xamante ne bii moo ko wàcceeloon boppam joxoon ko Jibril alayhi salaam mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko yonent bi di ko jàngalaat saxaaba yi jàngal ko taaba yi muy dem di dem ba agsi ci ñun loolu nga xamante ne bi yàlla ci boppam moo waxoon ni man yàlla maa ko wàcce mais man maa koy sàmmal sama bopp inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun waxoon naak fi ab bés ne du kaamil bii nga xamante ne bi moom la ñu bind ak encre bindee ko bic wala ñu bindee ko ordinateur tiire ko jox ko nit ñi ñu koy jàng bu yàlla waxee ni ñun ñoo wàcce alquran ba pare di ko sàmm du téere boobu la ñuy wax hankay mën na nekk booba waaye tamit nag nañu bàyyi xel bu baax ni léeg-léeg nit jàng ko ba mokkal ko ci biir dënnam kon kooku comme la sitna Aïcha radiallahu anha biñ ko laajee lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jikko rek la joxe woon lenn rek la joxe woon mooy kaana xuluquhu alquran maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon koo xam ni jikkom yëpp dafa nekk alquran buy wax buy dox buy jëf léppam dafay dëppoo ak alquran tax mënuñu woon wala boog mënul woon xalaat leneen ni lii mooy jikkoom pour mu matale pour mu doy benn wax nga xamante ne bi buñ la laajoon téeméeri laaj boo waxee benn bi rek tontu nga téeméeri yëpp mooy lan mooy jikko yonent bi yan jikko la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko woon mu ne jikko woon na daal alquranul karim mooy lu alquran dig la ma nga ca la mu tere bàyyi na ko la alquran di santaane ca la ne la muy tere bàyyi na ko kon léppam alquran la woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu alquran nekkee woon nag ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon yàlla gën ko sàmm ndax laata muy ñëw yàlla sàmm na ko aar na ko ndax ajabani rabbi fa ahsana ta'dibi te ku ñuy yar boobu day fekk nga nekk xale yàlla yar na ko iir na ko sàmm na ko aar na ko waaye nag biñ demee ba jox ko alquran tabarakallahu nga gis ni kaaraange gi dafa gën a yokk ndax saxaaba yi fa nekkoon sax daan bind alquran wala daan jàng alquran yàlla daf leen daan aar kon tabarakallahu képp ku ko yor gëmal ni yaa ngi ci kaaraange ak sunu borom moo tax yàlla wax ni moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ngeen baal ma xayrukum man taallama alqurana wa allamahu waaye bu ñu waxee xayrukum man taallama alquran bokkul ak ki nga xamante ne bi dafa jàng alquran tey jeexal ko wala mu mokkal ko ñibbisi fa mu dëkkoon wala mu delluwaat ca dëkk ba mu nekkoon donte dafa demoon daara wala dafa demoon fu jege en tout cas jàng na alquran ba ñibbisi waaye xamul li alquran bëgg xamul li alquran di bañ
maanaam kenn jàngalu ko lan la alquran di tere kenn jàngalu ko lan la alquran di digle kenn jàngalu ko maanaam yu bare ci alquran day dem ba dem ba buñ ne kii da nga koy gis léeg-léeg ci Sénégal nga gis koo xamante ne bii day wax a wax ndax nekk na ci leneen moo xam ci politique la moo xam ci musique bi moo xam waaye day wax a wax na bàyyi bu ñu fàtte ne nag ñuy jàng naa alquran kon jariñu ko ndax alquran ki muy jariñ dëgg mooy ki nga xamante ne bii xàmmee na li yàlla bëgg xàmmee li yàlla di bañ mu koy daw ko xàmmee li yàlla bañ yépp mu koy daw donte léeg-léeg nag jamono nga nekk ak jamono muy dox di dox waaye ak lu mënti xew yow na nga jomba def loo xamante ni bii buñ la ñëwee tiim nga rusa wax ni jàngoon naa alquran waaw jullit day toll foo xamante ne bii buy def dara wala mu koy wax wala mu koy jëfee war naa rusa taxaw sax jëf loolu ñu wax ko maanaam pourtant jàng naa alquran ndax alquran yow mi koy jàng daf la war a génnee ci ñaawteef boobu yow mi ko jàngoon waratoo dellu ci ñaawteef yooya kon boo jugee ci alquran delluwaat ca la nga nekkoon wala jugee ci alquran dem nekk leneen kon alquran boobu jarul sax ngay wax taxaw fenn naan jàng na alquran ndax daf la war a génne ci lu bon indi la ci lu baax yàlla waxoon na ko ci suratul baqara ginnaaw ayatul kursi yu allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min alzulumati ila an-nur allahu waliyu alladina amanu ñi gëm ba pare dem jàngi alquran yàlla mooy seen moom maanaam tey bu ñuy wax mën nañu wax ni moom mooy entraîneur moom mooy recruter ñi nga xamante ne bii gëm nañu yuxrijuhum bu leen recruter gëm nañu yàlla jàng nañu alquran yuxrijuhum min azulumati ila nuur da leen di jëlee ci ab lëndëm maanaam tey boo toogoon ci studio bi ni pour ngeen gis ma yéen téléspectateurs yi foog ñu taal lampe yu leer tey bu ñu fayoon lampe yëpp mën ngeen maa gis mais du ngeen xàmmee da ngeen gis ni rek am na ku toog di wax waaye du ngeen xam kan la du ngeen xam it lu muy wax waaye ci leer yuxrijuhum kon ki ñëw taalal ma lampe bi moo ma génne ci lëndëm andi ma ci leer bi léegi nag lëndëm googu nga nekkoon ba nga xamante ni kenn mënu la cee xàmmee boo gëmee yàlla subhanahu wa taala wéetal yàlla subhanahu wa taala def li la yàlla sant di julli di woor di joxe azaka di ko def ni la ko yàlla sante di wax du baax di dox lu baax tabarakallahu yàlla daf lay génne ci lëndëm ki muy génne ci lëndëm nag mooy koo xamante ne bi dina xàmmee diggante moom borom bi subhanahu wa taala ak doomu aadama yi boo du ko jaawale kenn kon du ko bokkaale kenn kon dootul waxati lu bon dootul jëfati lu bon dootul xalaatati lu bon kooku la yàlla wax ni yuxrijuhum min az-zulumati ila an-nur kon bu la yàlla génnee ci leer bu la yàlla génnee ci lëndëm indi la ci leer li war mooy fexeel ba bul bokk ci ñaareelu kuréel ba parce que ñaar la allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min az-zulumati ila an-nur léegi nag lan moo ci des walladina kafaru awliyaauhum at-taaghut yuxrijunahum min an-nuuri ila az-zulumat yuxrijuhum min an-nuuri ila az-zulumat yàlla daf la génne woon ci lëndëm andi la ci leer nga nekk fa bul sàggan mukk yow jullit bi bul sàggan mukk yow mi may déglu bul sàggan mukk yow mi nga xamante ne bi yaa ngi toog di ma seetaan ba leer gi la yàlla dugaloon nga génn fa wala boog ñu génne la fa di la dugalaat ci lëndëm ba nga njëkkoon a nekk kon alquranul karim ak lu ci mënti xew mooy li nga xamante ne bi day génne nit ci lëndëm indi ko ci leer bu ñu la indi ci leer nag ba pare mbokk yi dafa am loo xamante ne bii ci Sénégal bu ñu ko dee wax ñu bari dañuy jàpp ni dañu am fu ñu far wala dañuy contrôler ahankay am na fu ñu far mooy ci nitu ñoñu daara la ñu far ci ñoñu daara la ñu far te alquran mooy loo xamante ne bii képp ku ci nekk te sellal nekkin wi sunu borom subhanahu wa taala moo lay aaral boppam len du la mënal kenn du la mënal dara len du la mënal dara kenn du la mënal dara waaye len nit du la mënal dara kon la yàlla di wax ni laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun dañ koy ab jox ko ñi nga xamante ne bii tey ñooy sëriñu daara yi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun àndul leen ak kóolute ci seen borom subhanahu wa taala waaye sellal leen li ngeen di def seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala gis nga njàngale alquran tijib daara bu sellee yàlla téel ko boppam
bu sellee rek yàlla téel ko boppam. wax naa ko fi ab émission bu ma invité woon kenn na ko léeg-léeg nga gis koo xamante ne bi daara ja muy ubbi daara business la koy def te loolu wax dëgg yàlla li muy jur mooy dem di ba ñi nga xamante ne bi xamuñu lu daara woo xamuñu fu daara jóge wala buñ ko xamee teg nañ leen foo xamante ne bi saa yu ñu waxee rek luy xeex daara moo tax ñuy wax wala saa yu ñu jëfee luy xeex daara moo tax ñuy jëf ñu teg leen fa ñuy indi luy gàkkal daara te du jóge ci kenn koo xam du jóge ci kenn ku dul ki nga xam ni la mu bëgg mooy taxawal na daara ubbi na daara waaye daara business la. daara business yi ñëpp xam ngeen ko yéen a ma ko gën a xam am na ñoo xamante ne bii daara yi ñuy ubbi wuñ ko lu dul nañ ci jéem a amalal parce que boo toogee di calculer am na kuñ fi mës a wane fii ci télé yi du bëgguma tudd télé ba mu nekkoon waaye di expliquer sëriñu daara bi nga xamante ne bii dafa am ay daara yu yalwaani mu toog rek ànd ak xelam di wax naan sëriñu daara bi bu sasee nangami ndongo ci taalibe yi ñi dem yalwaani bu ñu ñëwee dinañ indi nangam bu weer deewee day am nangam at mi bu deewee day am nangam sëriñu daara dafa am jotu toog dox foofu di dajale koo xamante ne bii yow li nga yor ci ay xale kenn xamul lu mu toll ñu war a dem yalwaani ñëw andi bokk ko ak seen mbokki taalibe ñu daaj lépp ci digg bi togg ko ñëpp bokk lekk yow nga toog fa di xalaat naan bu weer wi deewee nangam lay am bu at mi dee nga yaakaar ni sëriñu daara bi am loola te xam ni sëriñu daara la business dugalu ko ci daara mu am loolu weer wala mu am ko ñaari weer ñetti weer nga yaakaar ni duna taalibe yi toog leen bu leen yalwaanati lépp ñu yor ko kon wax day yenu maana tabaarakallahu bu ko defee ñu mel noonu nga xamante ne bi business moo leen ciy dugal bëgg xaalis moo leen ciy dugal ndax am na koo xamante ne bi day toog këram calculer tey bu ma amoon 10 taalibe ku nekk defee 25000 nangam la ci weer wi rek automatiquement nga ne kon naa taxawal waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ma la waxoon rek kullu bidayatin saaba commencement boo gis dee metti nga gis ko nag mu dugg ci commencement ba metti dootul mën a dellu ginnaaw ndax am na ñu wax ne ubbi naa daara ba ñooñu war a indi seen doom wala ñu indi seen doom faf dootul mën a tëj daara ji dootul xam nu muy def bu ko defee nag mu jaaree ko def ko daaray business waaw da ngay dugal lii di def lii di dugg fii di génn fii di def yoo xam ne kenn xamul yoo xamante ne bi wax dëgg yàlla sëriñ daara moom waru ko def bu ko defee nag ñooñu ñooy may ñiy xeex daara ñuy mën di duut seen baaraam ci yenn daara yi tabaarakallah ñu ngi ma yónnee benn audio boo xam ni am na ku ciy wax koo xam ni ñi ngi wax ni fii ak mars taalibe ku ñu fekk ci mbedd mi dañ lay ramas ci taalibe yi ba leen taalibe yi yaa xëyt yéen ñooñu di wax ne da ngeen di ramas taalibe yi bu ngeen génnee fajar de wala boog bu ngeen jugee ci seen sëriñ ya leen di digal ay saraxe leen juróom-ñaari mbuusu soow nga yaakaar ni kan nga koy jox ndax di nga fëgg kër jàmbur di ko jox juróom-ñaari mbuusu soow te lam lay digal danaa la sarax ko ay taalibe ngay wër taalibe ci mbedd mi boo jàppee taalibe ba kan ngay saraxati kon ñoom ñi ci mbedd mi du ñoom ñooy problème bi taalibe yi ci mbedd mi di yalwaan du ñoom ñooy problème bi ba tax fuñ ne nii rek ñu ne waa nañ jël kaar nañ dem bërëb sàngam nañ jàpp ñii nañ jàpp ñaa nañ bàyyi ñii nañu bàyyi ñaa pour lan mel ni réew mi moom daara ji fi nekk moom dafa nekk daara wala boog alquran ji fi nekk dafa nekk loo xamante ni bii moom kumba amul ndey la lu ñu yëkkati mu baaxul rek ñu teg ci kawam lu ñu yëkkati ne lii la rek ñu teg ci kawam waaw bu ko defee nag sëriñu daara yi ñàkk personnalité ñàkk xam seen bopp naan waaw gouvernement bi dañ ñoo war a dimbali déedéet waruñ ñoo dimbali dañ ñoo war a jox li ñu moom ndax ci citoyens yi sénégalais lañ kon dañ ñoo war a jox li ñu moom ndax dañoo bokk ci dëkk bi di def ni ñëpp di def bu dee impôt ñu ngi koy fay bu dee leneen ak leneen sëriñu daara yi ñu ngi koy fay te kenn demul bàyyi leen ci kon ñi nga xamante ne bi ñàkk xam seen bopp a tax ñuy toog di wax yu mel noona ak di suufeel seen bopp ci kanamu nit di suufeel seen bopp ci kanamu ñu mel noonu nañu am fulla ci seen bopp bu baax a baax a baax gis nga kuy jàngale alquran waroo di tiit dara wax naa ni nit dina xeeblu alquran ci colinam nit dina xeeblu alquran ci colinam da ngay gis koo xam ne danaa la sëriñ daara la waaye li mu sol ci kaw ba ci suuf dara nu rëwu ci waaye bu leen ci abusé wu nag jàpp ni damay wane sama li ma sol déedéet waaye da ngay gis léeg-léeg koo xam ne dañ naan la sëriñu daara la waaye li ci kaw mbaxane ma garambu bi yére bi ci biir maanaam ba ca daal dara rëwu ci te léeg-léeg mu tilim sëñ daara na am fulla ci boppam fu muy génn di dem fu ne na wane ni lii may sol mooy tenue bi président de la république di sol buy génn di taxaw di wax ak askan wi mooy ministre bi nga xamante ne bii dafa war a dem mission wala mu war a dem feneen tenue boobu muy sol nga xamante ne da koy fonk dañ ko koy fóotal ba mu set
dàll yi ñu suri ko ba mu ñuul waaw mu peñe bopp bi ba karaw yëpp tolloo civilisé boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkkee kon yow sëriñu daara bi fexeel ba civilisation boobu ñooñu di la jéem a wan ak di la ko jaay classe ak di la ko jaay nangam wan leen ko ni yow yaa leen ko ëppale ndax li nga am ñoom amuñu ko tey bu ngeen àndoon di dox mu civilisé ci àdduna te civilisé wul ci beneen côté bi yow nga civilisé ci àdduna civilisé ci àllaaxira bu ngeen àndee di dox nga xam ni yéen ñaatu ngeen benn kon yow sëriñu daara bi fexeel ba personnalité bi la nit ki di jaay ci biti ba tax nga yaakaar ni moo la ëppale wala moo la kii déedéet xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi moo fi gën li tax mi gën fi mooy yàlla subhaanahu wa taala moo bind àdduna moom du ñu wax ni sax moo gën ci àdduna waaye ay waxam moo gën beneen wax bu bokkut ak ay waxam mu jël wax yooyu jox ko Jibril tax Jibril nekk malaaka bi gën ci malaaka yi ndax moom mooy jëlee alquran ci sunu borom subhaanahu wa taala waaye andil ko kan andil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bokk nekk ci nekk yonent bi gën ci yonent yëpp waaye nekk nit ki gën ci nit ñëpp ndax lan moom moo gàddu li nga xamante ne bi mooy waxu borom bi subhaanahu wa taala di ko jottali jaamu yàlla yi waaw kon yow nit ki nag yow sëriñ daara bi boo ci jotee wax dëgg yàlla bokkal ci ñi gën ci nit ñi waxuma la bul taxaw fenn di bàkku de maa gën ci nit ñi déedéet mais da nga koy wane ci say jikko wane ko ci say jëf ba lépp loo xamante ne bi yëkkati nañ ko teg ko ci sa kaw keneen ku ko dégg na déedéet loolu mënul nekk kenn du ko gëm kon tabaarakallahu ñi ngi interpellé bépp sëriñu daara di leen ñaan ni daara yi nañ ko gën a organiser ndax organisation rek moo fi nekk organisation rek moo fi nekk ku la ci gën a tegu ci yoon moo la gën a organiser bu dee ay këyit la ñuy laaj fexeel ba am këyit yi ñuy laaj yëpp nga denc defaral sa daara ba mu rafet peinture ko bul ko bàyyi mu tilim bul bàyyi ndab yi di tasaaroo ni nga xamante ne bi boo amoon sa kër noonu nga koy defee fexeel defee ko noonu daara ji ku fa ñëw mën faa sax tabaarakallahu tëdd mën a noppalu mais am na yenn daara yoo xamante ne bi boo xasee dugg doo bëgg lu dul rek yàkkamtee génnaat ndax na mu mel wax dëgg yàlla dëppoowul ak ni alquran mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay doon daara di jàngale mais tabaarakallahu bu mësaan ñëw ci daara di jàngale li ci sunu maam ji bind maam Cheikh Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu bu daan ñëw fi sàppe bi yem fi sàppe yi yem fa la daan toog mais nit ñi ak parfum bu neex bi leen daan xeeñ nga xam ni moom rek ko jagoo daawuñu am wala boog dañuy am kersay toog ci kanamam dañuy jug kenn par kenn di ko féete ginnaaw ba keroog moom ba mujj moom mu faf nekk ca kanam loolu nag li koy wane mooy yonent bi fonk gi mu fonkoon boppam personnalité gi mu amoon ci boppam gëdd bi mu joxoon alquran gëdd gi mu joxoon ñi nga xamante ne bi ñooy ñooñu alquran tabarakallahu yooyu yëpp nag képp koo xamante ne bi sa xele ngi ci ubbi daara wala nga yor daara fexeel ba mu nekk daara joo xamante ne bi ku fa ñëw dina xam ni fii kat daara la boo xamante ne bi waxuma moderne de waaye daara boo xamante ne bii dafa fekk modernisation di dox sax mu jiitu ko faf kon kenn ku nekk ci sëriñ daara na gën a respecté boppam ci wàll yëpp ci façon yëpp organiser waat daaraam ndax organisation rek la laaj am na fi ñoo xamante ne bii tabaarakallahu ku dem ci ñoom mën nañ la teg ci yoon bu fekkente ne bii da nga bëgg ubbi daara te xamoo fi ngay jaar wala da nga bëgg ubbi daara te xamoo noo koy doxalee yooyu yëpp tabaarakallahu mën nañ ko teg ba nga xamante ne bii képp ku ciy duggati dinañ xam ni diw mi kat dugg na ci daara ñu jàppalante nag ñu jàppalante bañ di xeexante ci sunu biir bañ di kenn ku nekk di wan sa morom ni sama daara lii sama daara laa nangam ak nangam déedéet xam nga foofu fan lañ ko war a wanee mooy bu ñu demee ba concours alquran taxaw ku nekk indi sa ndongo di wan sama ndongal la ma ko jàngal moo dàq jàng sa ndongo waaw moo gën a mokkal sa ndongo moo dàq tajwid sa ndongo moo dàq Abdul Basit moo dàq Xusari moo dàq def Menshawi moo dàq jàngkat yu mag yooyu sama ndongo fexe naa ba ñu mën lii sama ndongo fexe naa waaw noonu la ñuy concourir noonu la ñuy wujjantee ci alquran fexe ba waaw at mi ñaar fukki xale laa génne woon daaw waaye dinaa fexe ba fanweer wala ñeent fukki génn ren ci ñu mokkal waaw noonu la ñuy concurrencer ci daara mais du question que lii wala laa déedéet kon loolu dafay gën a ñàkkloo fayda sax sëriñu daara yi tabaarakallahu di nuyu bu baax a baax Oustaz Makhtar Sarr mi nga xamante ne bi dafa am taxawaay bu baax a baax ci wàllu daara di ko ci gërëm bu baax a baax
ndax yu bare bari ci ñoom la ñuy yëgee information yooya ngir mën cee taxaw ñu nit tabarakallahu ngir mën cee wax di wax sunu mbokk moom nga xamante ni bii moo nekk ca Jurbel te tënk ab xale boo xamante ni ci ndigalu way juru xale bi la sukkandiku pour tënk xale bi loolu nag yaakaar naa ni yoonu kenn nekku ci man mënumaa jur sama doom mu bëgg maa ma tënk ko ci biir kër gi wala ma woo ku ma ko tënkal kaay tënkal ma ko keneen ñëw na ko doom doo ko fi defee te mu nekk ci sama responsabilité ma xam fi ma bëgg jaar pour yar ko yow boo yarul bàyyil ñi ci des ñu yar te daara yi nag du jàngal alquran kese moo leen fa yóbbu dañuy jàng alquran mais dinañ leen yaraale yar leen yarub diine ba bu ñu génnee fa société bu ñu taxaw kenn du leen nu mu tuddati kenn du leen fa xeeb maal asaf dañ leen di naw ci ni ñu mel naw leen ci seen yar naw leen ci seen civilisation naw leen ci lu bare yaru ci wax yaru ci dox yaru ci jëflante yaru ci ni ngay comporté woo ci biir nit ñi yaru ci ni ngay comporté woo ci mbedd mi ci biir kër gi fépp loolu nag daara rek lañ ko mën a jàngee loolu am foofu nag ca Jurbel tabarakallah ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax di ci ànd ak sëriñu daara yëpp di wax ni nag loolu moom ndigal la lu jóge ci wayjuru xale bi pour sëriñu daara bi def ko kon waruñoon jàpp sëriñu daara bi du bàyyi wayjur wi te wayjur wi taxaw na ñu filmer ko mu wax carrément ni man maa sant lii sëriñ bi yaa xeeti léegi lan moo ci des kon kay bu ñuy jàpp waruñoo jàpp sëriñ bi nañ dem jàpp wayjur yi ko santaane woon te moom it daara taxul mu santaane ko lu dul ni ci daara la nekkoon daara la juddoo daara la màggee daara la xam yóbbu doomam mu bëgg a indi loo xamante ne bi bokkul ci mbirum daara mu ne nañ ko fa tënk téye ko ndax mu toog jàng lii rek mooy wax ji kon tabaarakallahu ñu ngi ci gërëm ñi nga xamante ne bi ñoo ci taxaw bu baax a baax di ñaan yàlla subhaanahu wa taala lépp lu alquran andi ci loo xamante ne bi day njariñ doomu aadama yàlla ñu ko yàlla defal leen ko yéen téléspectateurs yi nga xamante ne bi yéen ñuy topp saa su ne ci Shabiba TV kon du ñu def rek lu dul balaa ñoo yëkkati jotaay bi ñu fàttali leen ni bépp daara boo xamante ni pare nga pour ñëw sa daara incha allah boo ñu contacter ci numéro téléphone yii di waaj a ñëw xam naa après dinañ ko afficher ci suuf ngeen di ko gisaale ndax léeg-léeg am ñoo xamante ne bi bind bi da leen di të muy 77 566 86 73 77 566 86 73 wala 78 442 35 55 78 442 35 55 ñaari numéro yi incha allah boo ci wootee di nga am ku la indiqué ba nga xamante ni li nga bëgg ñu defal la ko ci sa daara indi fa émission bi déplacé wu ñëw ci sa daara waneel la sa daara incha allah di nga ko am kon mbokk yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di nuyu ak di gërëm ñi nga xamante ne bii ñoo nekkoon ci régie bi Haji Modou Fall Momar ak Haji Lamine di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla boo leen ñu defal jàmm yal na yàlla sàmm leen comme ni mu sàmmee alquran wa axiru daawana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم